من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله أولين والآخرين، والصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلق وخاتم أنبيائه ورسوله سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحابة أجمعين ورحمة الله ومغفرته لتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد mbokki jullit yi fi daje mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell gën a tedd suñ borom jël nuyoo boobu jox ko xeet wi nga xam ne moo ko gënal ci xeetam yëpp di ummatu Seydina Muhammad nuyoo boobu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di jiital ci nuyoo bu sell bu tedd boobu alxalifatul haam li taifatul xomariya zulmanaarayni xaadimatul xadriya zaibul masjidul quba mawlana cheikh mamadul bashir omar ndaw ataala allahu amrahu wa xayyatuhu wa nasarahu wa baqa fina amudatan tawilatan ma shi'atal badni wa kullu man qaala amin. ñu ngi koy nuyu di ñaan mu yàgg fi lool taam jàmm di nuyu rakkam imaamul akbar xaadimatul xadriya mawlana cheikh mamadul habib ñu ñaan mu yàgg fi di nuyu rakkam cheikh mamadul murtada di ñaan mu yàgg fi moom it taam jàmm ak mboolem njabootu xutbu rabbaani yi mawlana sidi rajo Manda ndax moo ñu waxoon ne ñooñu ñooy xayrul awlaadi wa ahtina xayru awlaadi wa fadhum muaqiran mawtuhum muy njaboot gi. ñu ngi leen di nuyu da leen siyaara da leen ndokkel ci xew-xew bii ñu bayee ko nga xam ne ñun taalib yi ñoo ñëw siyaare si leen ñuy ñaanit mu yàgg lool ñoom ñu yàgg lool nit ñi da leen fi fekk loolu ñu ngi koy ñaan yàlla dolli leen dëgër dolli leen jàmm ci seen yaram ba li nga xam ne bëgg nañ ko ci seen dëkk baay bi yàlla defal lan ci barke Laaji Manda. ñu ngi nuyu njabootu xutbu rabbaani ji nga xam ne ñoom ak ñun ñoo bokk toog ci jotaay di ay boromi xam-xam di ay boromi Pastef di ñoo xam ne kenn ku ne suñ ko joxoon micro bi lañoo bëgg ci ñu jàkkaarloog mbindee fi wax ak ñoom ci sharia wala xaqatu muhammadiya dañ ci wax lu ëpp ñu lu ñuy tànk ndax am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne ci ñoom la seen maam wax fa tabaarakallaahu ñu ngi koy jëfee ndax ñu ngi dem ci gox yi di jaarale nit ñi ci diina di leen yarit di leen tarbiya di leen lokkarti di leen teg ci yoon kon ñooñu jëfee nañ ci wala alimu amilu su iftaali taxsimuhu taxsimu si jalaal kon ñu ngi leen di nuyu ndax ñi jëfee luñ xam lañ te Seydi Hadji Wandaw nee na borom xam-xam bu jëfee xam-xamam màggal ko mooy màggal yi te it kenn ci ñoom koo xam ne yaa ngay wax di fëgg sa dënn di wane xel mu nekkut ci bokk nañ ci ñi nga xam ne li sëñ bi wax ne wala xel mu lay si saatuhu maxsuuda wa niyatu istimaali mahmuda balaa ji Wandaw nee na borom xam-xam buy wax danga ko war a déglu ndax soo jógee ca place ba dañ la laaj lan lañ fa wax man nag ku déglu damay nopp waxoon naa ko ci njëlbeen alaaji Wandaw mu ne insaatu rutul latal maqaali wa diiduhu min jumlatil dalaali nee na borom xam-xam buy wax da nga koy xerawlu mu ne xerawlu ko déglu ko njub la ñu ne duñ borom xam-xam waaye ci ay xam-xamam moom la ñuy waxtaanee nee na ñàkk koo déglu nag
min jumlati dalali day bijji nga bokk ci mboolem réer yi tey biñ fi jógee su nee ne wax nañ fi njëriñ du ci ñun niñ koy wax ñoo koy jëriñoo ndax ñun xanaa lu mu gàtt-gàtt boo bindi discours ñëw di wax xam nga boobu li ngay wax wala soo ko xamuti jëriñu nga ci ba pare kon ñi ngi koy wax ñooy nga bëgg a jëriñ kon ñu bëgg ñëpp a déglu kon ñu ngi nuyu ñëpp gannaaw bañ nuyoo ñiñ bokk jotaay bi yëpp ñu ngi nuyu asos bi nga xam ne tey seen taxawaay ak seen bëgg lu baax ak seen itte ak bëgg Seydi El Hadji Omar Ndao moo tax lii taxaw kon Mour Ndiaye Coumba Moustapha ñu ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay régis bi maanaam yaay président bi yaa ko jiite ci sa taxawaay ak sa pas-pas ak bëgg Daaru Salaam comme ni nga ko waxee ndax loolu nga namp ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant di rafetlu sa taxawaay rawatina nag ustaas yi nga xam ne yaag ñoom yéen a bokk liggéey bi jàpp xale yi di leen tarbiya di leen tarqiya ndax àllarba gu jot Mamadou Tahir mii ak Mamadou Bachirou mii dañ am fuñ dajee ak xale yi nga xam ne ñoo bokk ci jamaatu bi bi nga xam ne li xidmati Seex Sidi El Hadji Omar Ndao la El Hadji Omar Ndao rek da ngeen jóg pour liggéeyam kon ñi nga xam ne ñoom ci lañ bokk yéen ngeen leen di jël di waxtaan ak ñoom ci diina yaakaar naa ne ren ba déwén àllarba gu jot ngeen bokk ak ñoom jotaay di leen wax seen diina loolu la dëkk bi bëgg loolu la seen maam bëgg tarbiya boobu la kër gi am ndax El Hadji Omar Ndao da doon wax ne charia ak xaqiqa sëfëg mbaam la ci man kon su ko defee ustaas yi nga xam ne ñu ngi ànd ak yéen nekk ay boromi xam-xam ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen desu leen gannaaw ñun ñi ñoo des gannaaw waaw ndax tànk yi ngeen am ak dimbale guni yi ak tax li yëpp mën a am bokk na ci fondation boo xam ne ci yéen ñaar ñii lay bàyyeeko gannaaw bu président jàppee kon ñu ngi leen di amal gërëm ak sant xam naa loolu it mu ngi ci xolu président waaye dañ ko wax ndax su newoon da ngeen baat yi ñooy am konoon du mel lii nag xiwal la goo xam ne yéen a ko fi indi kon na ngeen ko fexe jàpp El Hadji Omar Ndao amul dara lu ma yere doomu aadama lu dul diina lii diina képp la gërëm nañ nag seen waajur yi yéen ñi nga xam ne seen yaay ak seen baay libéré nañ leen ngeen bokk ci ñi seen yaay ak seen baay libéré waxuma leen fañ bëgg lu baax ndax lii lu baax rek la El Hadji Omar Ndao dëkk bi lii la laaj mooy nga jàpp ay ndaw yar leen ci xam jàpp ay ndaw yar leen ci ràññee te loolu la ngeen nekk xale yi ba lii tey maanaam kon ñu ngi jaajëfal seen waajur yu góor yi ak seen waajur yu jigéen ñi ba heure bu ngeen leen tàggoo jëm réunion ñu bàyyi leen ngeen dem waaye wóorul waajur bu koy wax ci wóorul ci ngay dee te boo dee sa dara wóorul kon nañ bàyyi xel loolu bu baax su ko defee nag nuyu na ñëpp rawatina jigéen ñi ñu jàkkaarloo di yaay xale yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ndax teew bi baax na rafet na képp ku fi sa njaboot ne da nga xam ne lii du yëfu caaxaan ku wax ne yëfu caaxaan la yow yaa nekk ci caaxaan yàlla duñ ko foyee ajana ku fay dugg da nga koy liggéey nga dee yàlla dugal ci ku ko lëgguyut boo dee safara nga jëm El Hadji Omar Ndao àndut ku lëgguyut ba mooy ñaan yàlla daf ne yàlla gasir jamaati naa taamur masajidana bi rahmatillahi su mbooloo mi bëri it buñ fi nekk di bulu cang-cang tamagut dóor ñu tëb soxluwuma loolu li ma soxla mooy taamur masajidana nañ dundal jàkk yi dundal jàkk nag man ta gën a ci xeet yi ndax yonente bi dina wax ne jeego dem ci barab boo xam ne xam-xam lañ fay waxtaane dafa mel ni yow da nga bokkoon ci yoolu da nga am yoolu ñu teewoon xareet ba da kon yéen ñi nga xam ne yéen ay parents yi wala ñi ci am doom jeego ñëw pour déglu nañ bàyyi xel ne hadis boobu mën na daanu seen kaw kon ñu ngi am kontante Moustapha Coumba ci taxawaay bi ak oustaz yi ngay àndal yëpp di gërëm ñëpp
di sant ñëpp comme ni nga ko waxee waa daayiratu Ahlu Mahaba ñoom it fa tabaarakallaahu mbir mi seen mbir la ndax bu ñëwee gis nga taxawaay bi ñuy am gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp di wax ne nag yàlla daf ñu boole xutbu rabbaani yi Mawlana Sidi El Hadj Omar Ndaw muy koo xam ne fii la yàlla def moo ko sanc laata fii def na ay jawala war na ci yenn xeeti gox ba yàlla indi ko fii ba mu nga ñëwoon fii gaj gi la gaj gi àll foy la ndenn foy boo xamante ni kenn ñi mu fee dëkk ku ñëw bëgg dëkk dana am lu la jogal boromam mu ngi ñëw te kooku ëllëg mooy nekk borom jamono kooku la ñu yàlla boole muy Maulana Cheikh Sidi El Hadj Omar Ndaw kon fii ku fi dëkk dafa war a am noo fi war a dëkkee xam nga tey boo gisee ku mel ni Cheikh Mamadou Bachir nga gis ku mel ni Cheikh Mamadou Habib seen taxawaay ci diina boo dëkkee ci dëkk bi war nga am diina bu nekkee doo nga nit ndax mag moo xam ne dund lu mat juróom-ñetti fukki at te ñi mot a dégg noddu te du dem uyu ji ko yow mi nga xam ne nag yow da nga commencé ci bunta dund te yeggu ko fenn te takkoo dara ci diina wala gëmoo ko yow sa jëmmi bopp yow war nga si rasa ko Alaaji Omar Ndaw dëkk ak moom dafa yombut waaye nag dafa am nu ñu dëkkee moom soo déggee sëriñ bi doon netti li ne rusut ku fi dee waaye rus na ku dee dem safara ci ni ñoo dëkkee moom la ni ñoo dëkkee moom la ni ñoo dëkkee moom mooy jub gi mu nekkoon ak jubal ak jubbanti gi Sidi El Hadj Omar ne tegoon tànkam ci siraatul mustaqima ñi fi dëkk nañ jéem a mel noonu jéem a góorgóorlu da wax la baax di ko def di yéenante lu baax bu kenn xañ kenn lu bon li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa bopp suñ ko defee rek ëllëg buñ dekkee ñun ñëpp ci kanam yàlla dañ dajeeg moom te ku dajeeg moom fa tabaarakallaahu da nga dugal ndax moo wane yomal xiyaam sama diggante yonent bi kenn fi jaar kon loolu it yaakaar gu rëy la ñu dolli it ormal njaboot gi nga xam ne moom moo leen jur ndax wax naa léegi ne moom moo wane xayru awlaad moo ñaan yàlla ko jox ma doom yi gën ci doom ñim jur laa wax ñooy doom yi gën ci doom ñu xormaal leen xam ne ñooy suñ adina ñooy suñ ëllëg ñu bàyyi leen xel bu baax di ñaan ñu yàgg fi di ñaan ñu yàgg fi te am sago xam jàmm ndax ñun loolu moo ñuy dimbale dañuy wax ne sëñ Amadou Bassi dafa mas a wax ne heure buñ demee ba gis doom ju Alaaji Omar Ndaw jurutu ci kaw suuf buñ amul saas dana bëri ñu yàqule waaye yal nañ bokk ñun ci ñi am saas ba duñu yàqule ndax niñ ngënkee diina ngënkee lislaam liñ lislaam ak diina ngënkee ko xaqatu muhammadiya te duñ ci tarxas mukk ndax seen bàyyi moo waxoon ne man suñ ma tegoon jël par cër di ko dagg cër bu ne ñu dagg na ko mooy yàlla man Alaaji Omar Ndaw sama cër yi ñooy jeex waaye du ma def lu naqari yàlla kon kooku lu mu jur rek xayru awlaa jur kon ñooyu yal nañ fi yàgg taam ci am su ko defee nag muy nitu yàlla koo xam ne du naxe xam nga wasila dafa yombut ki nga xam ne mën la jël orienté la yóbbu la ci borom bi ba nga yëg ne yow yàlla moo xam na Alaaji Omar Ndaw kenn rawu ko ci seexu tarbiya la seexu tarxiya la lan mooy seexu tarbiya dana wuli sa xol ba doo am benn cër boo ñimee def lu nu tegee ci siraatal mustaqim lan mooy seexu tarqiya mën na la yéegal ba nga xam ne lii la te doo am benn tarxees benn sataat du la jot loolu kenn rawul ko ci kenn jitul ko ci kon kooku ñun mënuñ koy fay kon képp ku dëkk ci dëkk bi lu demee nii su amee suñ la ko waxee suñ la ko waxu war nga mën a def effort dem ca barab biñ koy defee nga seete leen waaye nag ñi ko moom kii war nañ da ko wax ndax nit it am na ñoo xam ne dañuy bëgg ñu wax laaj kon nañ ko di wax mu gën a yaatu nit ñi gën a ku nekk gën a yëg boppam loolu it ñu ngi koy lancé bala ñoo dugg ci discours bi ñu bëggoon a dugg nag ci discours bi xam naa dama koy tënk ndax daaw Mouhamadou Moustapha Mbacké mi waxtaane woon na fi ni ñuy toppee waajur xaw ma nag discours boobu fat dama leen waroon laaj sax lan la Moustapha waxtaane woon daaw su ne xamu leen ko ma technique ko xam ne yéen dañ leen a jàngal te déggu leen daaw jéeg kon baax na daayira mu ne li ngeen di jàng moom xam na ne yéen a ngi koy dégg yéen a ngi koy jëfee kon ñu ngi sant bu baax ci loolu
su ko defee nag fu ne rajo nañ su ko defee nag su ko defee nag Basiru ñu bëgg a dugg ci discours bi li may faral di wax man su may wax waxuluma ni ma jàkkaarloo ñi may seetaan ci site bi lay waxat ndax kër gi dafa am lu fi xew mooy xam loolu la ñëpp nawee Alaaji Mandaw ci lan li ko yàlla jox te joxu ko kenn muy téere bi day wax lu sëriñ bëri pexe moom lu mel ne yow wax kenn ci xam-xam nag bi ko yàlla jox mu def ci téere bi ñu woon nasihatul ixwaan ci laa jukki comme na ma ko jukkee woon daaw jéeg ak comme ni ko Mamadou Moustapha jukkee woon daaw ci mbindam xutbu rabbaani Mawlana Sidi Ajo lépp looy xalaat ak benn discours boo mës a dégg ci kaw suuf Sidi Ajo Ndaw junjal nañu kon nag képp ku cee kuy wax rek lii olof wax ne kuy wàlli làmbo sa buntu kër a tëggut fii moom dañ fi sàjji bam saf moo tax ñun lépp lu ñuy wax rek dañ koy tënk ci mbindam xutbu rabbaani Mawlana Sidi Ajo loo xam ne lépp day dëppoo shariatu muhammadiya ak aqatu muhammadiya ak alquranu karim ak hadis Alaaji Mandaw woo xam yëpp la Seex Tijaan Sariif waxoon loolu la Alaaji Mandaw lépp lu ñu ne man Alaaji Mandaw maa ko wax wala man maa ko doxee te dëppootu sharia dëppootu xaqiqa waxuma ko dañ ma waxtu sax ba tey nag loolu rek la bindee kon lépp lu ñuy lancé bu kenn wax ne gàtt na lépp lu ñuy lancé rek li ci gën a am solo mooy jëriñ waaw li ci gën a am solo rek mooy jëriñu kon nag mbàkk yi ñu jël ci amalati tulinu xalba habdi fa iya isan tufiidu naylu say xam nga dama xool discours bu ne ma xalaat ne tey ban laa war a jël ndax gàmmu yee dem ci àll bi yëpp bala ñuy dugg ci yonente bi dañuy def discours baaxee ko nit ñi te duñ gën a tiir Alaaji Mandaw muy Mouhamadou Moustapha muy Mamadou Bachir Makki muy man ak keneen ak keneen moo tax Alaaji Mandaw dafa bëri Alaaji Mandaw mooy li mu sotti ci xam-xam boo liiree téere bii nga xam ne mooy Nasihatul Ikhwan boo jéggaanee feneen rek da nga liiru di sama mbit bu nee ci tarbiya moo ci raw boo demee ci tasuuf téere boo liir da ko teg amul lu mu ci ma dana la wax ci biir tasuuf jàmm bi bu ñëwee nga war koy defar xolom bi yow sëriñ bi da nga war a xam misaajul xat lan ngay traité jàmm bi ba mu mën a yegg mooy riyaatiya comme tàggat comme tey masalan nga dem ñu lay yàggal karaade waru mu ko tudd ba ma demee saal Basiru Kaolack benn boy la ñu boole mu dóor ma daanu keroog laa koy saal keroog laa koy saal weer def naa ko ba weer waaye suur biñu may teg si boole ma benn groupe bu ndaw comme pause naa mi la yem waa ji ba mu weqee ma daanu keroog laa basa su ko defee Alaaji Mandaw dana wax ne kalaamu naa muwajjihu li zaliki li adratillahi jalilil maliki mu ne li may bëgg dimbale nit ñi kalaamu naa suñu wax Alaaji Mandaw du kenn taxsimu nafsi la def foofu maam nag maqaama mi ma moo tax mu ne kalaamu naa liñ bëgg a wax ñun mujjihu li zaliki ñu ngi ko jubale ci ki nga xam ne dafa namu soobu jëm ci yoonu yàlla fan la jëm li hadratillahi ci bëgg dem ci péewu yàlla bi li may wax moom laa ko jubale al jalilil malik Alaaji Mandaw ne nag ci bëgg dem wa man yurid hadratal sil jalali fal yudriku dunya wala wabaali Alaaji Mandaw nee na wa man yurid ku bëgg hadratal sil jalali yegg ci péewu yàlla ba fal yudriku na bàyyi dunya adina wala yu baali te bu mu faale adina kon yàlla ku ci bëgg yegg da ngay bàyyi adina te doo faale adina bàyyi adina nag li ci ëpp mooy bànneex ak bakkan mënta ànd xegg ci yàlla te gars yi moom fa tabaarakallaahu ku xonq rek la ñuy bañ a gis da nga dégg mu wax ne waman yurid maayatal muxtaari
fal yudriku sanba bilal isaari alaaji ma lu ne andi na ko nee na koo xam ne bëgg nga maayatul mutaari ànd ak yonent bi salaay salaam fal yudriku na bàyyi sanba bàkkaat bilal israari ci lu dul nuur ci kon koo xam ne bëgg nga ànd yonent bi da ngay moytu bàkkaat alaaji ma ndaw nee na boo demee ci biir da nga dégg mu ne masiyatul marhe maali erfani min juraatil abdi ala dayaani alaaji ma ndaw nee na masiyatul marhe mooy ascam maa erfani ànd ak mu xam ne mu ngi mooy yàlla min juraatil abdi ila dayaani nee na kooku mooy ki ñime yàlla dëgg mooy ki nga xam ne mu ngi mooy yàlla te xam ne mu ngi mooy alaaji ma ndaw nee na am na place yoo xam ne boobu mooy yàlla dañ lay adressé góor jigéen mu ne maxsiyatun fi mawdil muasami kasaalika liwaatu bin muharrami Daaru Salaam place bu ñuy màggale yàlla alaaji ma ndaw ne ku fi mooy yàlla dañ lay askane yow góor jigéen nga loolu lañ la war a tuddee kooku moom mooy ña nga xam ne mooy gars yi loodi yàlla daf leen jëppoon ba dafa jël suuf si dal di leen di përti kon képp koo xam ne yaa ngi mooy yàlla ci place yu mel nii baal xam ne maam ne da nga jëfu gars yi loodi maxsiyatun fi mawdil muasami kasaalika liwaatu bin muharrami nee na ba tey waman yurit martabatal axyaari waman yurid martabatal axyaari waman yurid martabatal axyaari falyattabi sariatal muxtaari nee na waman yurit képp koo xam ne bëgg nga martabatal axyaari martabay tànneef yi boobaa nag Moustapha sa maam nee na falyattabi na topp sariatul muxtaari yoonu kuñ tànn ki te mooy yonent bi kon képp koo xam ne bëgg nga amee martabatul axyaar yi nga amee martaba ñi tànn nee na nga topp sariatul yonent bi loolu nag mooy ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim waaye nag bokkuñ ci xayril maxduub bi yàlla nañu ci yàlla musal ñi yàlla jëppi yàlla bu ci bokk waaye yàlla nañu yàlla boole nag ci ihdina siratal mustaqim yéen ci yàlla boole te it yéen yàlla musal ba buñ bokk ci xayril maxduub buñ ci bokk mukk ñooy ñaan ñooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabi fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil ñooy xayril maxduub wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim bi ijaaratin min sijjiil fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul akay maam xadi sama jarbaal la su ko defee nag akay lawen su ko defee nag Seydi Hadji Omar Ndaw dafa wax ne lii nooyal xolu jàmm bi fa hiya lu bokku dégloo li koy def tufiidu nayru seydi isan googu saayid waaw mu ne loolu mooy loo xam ne da nga am ak jëriñu da nga dolleek xol bu nooy comme ni ko Cheikh Ahmadou waxee aljana moom ku xam xol bu wow du fa dugg safara kon safu lisaan safara moom xol bu wow du fa dugg aljana nag xol bu defaru moo fay dugg xol bu defaru mooy xol bu nooy Alaaji Omar Ndaw nee na la ci jiitu mooy kasiratu sikkiril mawti lil mumiti kasratu sikril mawti lil mumiti malikina musawwiril muqim Alaaji Omar Ndaw nee na bëri looy fàttaliku dee nga def ko lil mumiti ñeel aji ray ji maaliku naa ki nga xam ne moo ñu moom mooy yàlla al musawwir ki nga xam ne mooy melal jaam yi al muqiti ki nga xam ne mooy dundal jaam yi bëri li ngay fàttaliku dee dana nooyal xol xam nga doomu aadama dafa ñime lekk ganaar yuñ lakk wala yàpp yuñ wàjji yow xalaatoo ne yaa ngi amee tension xalaatoo lenn sa bopp yow ba ngay lekk yaay lekk rek ba nga lekkee ba pare nag
yàlla suturaal la nga tëdd sa lal yow xalaatoo ne lal bii nga tëdd mën nañ la fay yëkkatee yóbbu la ca morgo ba yëkkatee la ca morgo ba yóbbu la ca kër gi nga xamante ñëpp am nañ fa te kenn koo ne fa demal dëkk fa mu bañ nga am fa pàkk boo xamante ni doo ko xaccoo kenn muy kër gu mag gi ñuy wax waaw mooy kër gu mag ndax yàgg da nga dugg ci kër gu mag moo xam da nga dee ci géej gi wala nga xacc wala nga dee ci jéeri ji waaw kon bari li ngay fàttaliku dee ci jamono tëddaay nga def ko ngir kii rey loolu dana tax sa xol bi nooy doomu aadama bu koy def day am iman day am ngëm-ngëm waaye fàttalikoo dara xalaatoo dee ku koy def mbaam ngay doon koo xam nga ne xol bi def ruut waaw fi ne buñ ne nit dee na ñëppaan ne ay goret commencé ay yuuxoo buñ ko rob bu ñëwee ñu fàtt na nit ki dee te yow sa bopp bu nee defaroo fële ngay toog di waxtaan loo xam ne sa yoon newut ci te xamoo ne yow ëllëg li lay teg fitna loolu lay doon kon xol bu defaru mooy xol bu nooy kon àjjana képp ku fa dem day fekk sa xol def su ko defee bokk na ca itaalatul fikri fil mamaati wal qabri ma fi misqaalaati alaaji man ndaw mooy wax nee na bokk na ca guddal xalaat fi mamaati ci dee yow man ngay war welo dajak dara dee waaw xam nga fi mamaati jamu mu andi saalim yéen ñi jàng nawu dammu lay rafaaye kasra lay nasabe kasra lay jare waaw fil mamaati ci dee xam nga xeeti dee dafa am man nañ laa jam fett nga dee man ngay dugg ci oto dee man ngay dajak welo dee kon nag guddal xalaat yi ci dee yi loolu lu am solo la nit dina di xëy ndekki ba suur nekk sa soxna jóg dee Cheikh Ousmane daal sama gannaaw tabarkàlla wala nga nelaw continuer ñu ne tension bi la wala ñu ne dafa xam nga dem dee kon nag di xalaat façon dee yooyu dafa am solo yan yàlla musal ci dee yu demee noonu nag waaye nag dara ñàkk laa jot rek nga dee moo gën a bon waaw ñu naan sonalu kenn sonal kenn ba dee sax moo gën ñàkk sonal kenn ndax boobu mën nga yóbbaale keneen su ko defee nag mu ne it bokk na ca wal xabri alaaji ma ndaw sëñ bi fasaana maa fii minal aalaati mu ne bokk na ci li nool xolu jàmm bi nga xalaat bàmmel waaw wararekat yu mel ni Moustapha Makki yu mii toujours nga dégg maan jaan mooy dugg ci biir waaw wala fett lay àndat waaw am na waaye kër dañ soxot jaan mooy ne ci biir jël ñaari bopp laayam yoo xam ne lam ñu guddee na sa biir bakkan bi lañ koy dugal mbugal la yan incha allah Seydou na ne wala isaaba wala lawmun wala xaddabun wala xubaat wala xumoola wala xibir wala maqafaat ya baay si yàlla wala maqum wala wajal wala fakir ya baay si yàlla Basiru Mbàkke mënuñu topp discours bi ndax dafa am solo ndeysaan kenn doolaa joxoon su ko defee ñu bàyyi xel bàmmeel ndax dana tax xol yi nooy alaaji ma ndaw nee na maama fii mi ne àndaat ak yi nekk ci biir bàmmeel comme sama waa ji ni mu koy waxee gars yi foo ne day nappaate loolu moo xam de ku jubulul yàlla bu ñu dugalee ci bàmmeel wax ne ñaari malaaka yi bu ñëwee bu ñu dugalee ci bàmmeel ñaari malaaka yi bu ñëwee kenn ki ñu bokk dégloo ci olof kenn ki mooy kenn xamul nu mu tudd kenn ki nekk bëgguma kenn xam noonu lañ tudd déggoo fi benn maarifa yëpp mun ki nag ki rek ngay dégg kii ne kenn xamul nu mu tudd kii ne bëgguma kenn xam ñooyu dañ ñëwal ñëpp alaaji ma ndaw nee na bu ñëwee nag bu nee na moo texe dañu jël bàmmeel bi dal di ko naj
classe gii na dañu wax ne sax meew ma nga njëkk a nàmp dana wadd ngir tiitaange waaye laa jëma ndaw nee na boobaa nag wa awliyal xaafiram lanaa ijabatana xiyaara xalqi loolu yaakaar la te kooku nee na waxut yàlla lu mu nangu su ko defee yonent bi salaay salaam Basiru dana wax ne law taallama ay wan naati ma taalamuuna min al mawti ma akaltum laxman saminan abadan nee na jur yi di dox suñ xamuloon nit ñi li ci dee di méttee konoon kuñ fi teg yàpp wuñ lakk doo ko lekk yonent bi salaay salaam wax loolu yéen a ngi dégg soo demee ci minam Seydi Hadji Malick da nga dégg mu ne ala ci jasbul xulub sajaratul xulub da nga dégg mu ne ala kullu mawludi wa intaala umruhu sa yadduhu daayi ala kaati wa yujibu da nga dégg mu ne ku yàlla bindi dee na la dikkal alquran ñëw ne kullu nafsi saa'iqatul mawt alaa jaw ndaw nee na wa kullu man kaana saa nafsin wa saa jasadin tusiqul mawt wa kullu man kaana saa nafsin wa saa jasadin sama mera tusiqul mawt yaa mumiitu yàlla alaa yow noonu lépp lu mu wax soo ko xoolee ci alquran fekku fa soo ko xoolee ci hadis fekk kullu nafsi saa'iqatul mawt mooy bayit boobu moo tax mu ne wa kullu man képp koo xam ne ana kan moo duwul koo xam ne ah ku duwul koo xam ne kan la wa kullu man képp koo xam ne kaana nekk na saa nafsin da borom a bakkan wasaa jasadin moo xam garab nga wala tabax dañ mam ñoo ñëpp tusiqul mawt dañ mos sa deegi bakkan bu bëgg bañ a dee rek bul juddu ku juddu da nga mos dee waaw su ko defee bokk na ca tilaawatul quran jàng alquran daay tax sa xol bi nooy ku bëgg a defaru alquran moo gën a gaaw ci tarbiya nit waaw waaye sëñ Basiru dimbale na si ñu bari sëñ Basiru Ndaw dimbale na si ñu bari ci jàng alquran ndax ba mu xuppee ñu bari wala leen alquran ku ko du jàng doo jullit ci la ñëpp waa jàng alquran waaw bokk na ci lu neel xol jàng alquran te yonent bi nee na xol dana xoomaat ci tënk mu ngi bëgg a guddi de xol dana xoomaat ba mel ni weñ lan moo koy fomp yaa rasulullah yonent bi ne tilaawatul quran jàng alquran moo koy dindi bokk na ca jàng hadis yonent bi di ko liir di ci bànneexu dana tax sa xol bi noonu bokk na ci jàng téere borom xam-xam yi dana tax sa xol bi nooy alaaji wax na borom xam-xam yi nag da nga leen war a bëgg borom xam-xam yi dana nooyal xol wala si mën a mahabatullah yaari zawil xawaariqi ma anwaari wala si man mahabatal axyaari zawil xawaariqi ma anwaari faddalan an xawfi الأخوات والأقدام والفضل عن السيد في الأبصار وسائر الأفراد والأبدال والخير من قر ذوي الأهوال فضلا عن المجتهدين الكمل كمالك وسافعين أهدلين وأحمد الأنواع والكفال ثم الذي سار مع الجيلان اختاروا عين الهلاك والخناء وحبهم عين ولاية المنى خبيرا من منكر الرحمن ثم الذي سار مع الجيلان وخبر نفسك في التجلد براسل عبد الله وقاتل باسم سيد صادق أباه بافتقاد قلب واحد عليك بالقلب من البرين سيئة حقيقة النورين تفكر على أن التصوف يفسق العبد بلا مختلف تصوف تريد أن تفكر تصوف عند سبيل توتجب بالماتصال بظاهر وباطن للوالي تصوف برض لدى السيوط ساداتنا
jërëjëf Mbacke Alaaji Wandaw nee na bokk na ci li noyal xolu jaam bi ak yow toarka ñu ko gën waaw bokk na ci li noyal xolu jaam bi moo ñu taxoo bëgg tànne fi Basiru boo gisee bëy di ma dugal ko fii ñu bokk déglu boo gisee bëy di taay ma dugal ko fii dañ friante waaw ndax dafa bokk ci bëgg tànnee fi day tasu xol bi rawat mu ne nag rawatina xaw fi ak aqataab yi rawatina ñi nga xam ne ay sangalañ rawatina afraad yi rawatina abdaal yi rawatina ñeneen te ñooñu nga xam ne borom yi sangalañ rawatina mujtahidi ñu ne ko kan rajo woon na ka maliki wasaafi kamalikin wasafin ardali su ko defee mbàkk yu wa ahmad al arwai wa nu'mani wa sair al akhyari fi asmani su ko defee ñeent ñoo ŋënk ci masab yi ñu bokk déglu alaaji man daw ne na ñi nga xam ne ñooy waa masab yi dañ la arbaaw mazhab yi dañ leen war a bëgg ñu ne ko kalakal mu ne ka malikin wa safia ñoo ñu mandu lañ wa ahmad ak nuqman muy abo anifa bokk na ca ñu continuer kii bi ñu continuer discours bokk na ci luy nooy xol taakulu alaali lekk lu dagan lépp looy lekk dagunut sa xol bi du rafet alaaji wax na moo tax bu moo ñaan def na yàlla kasir alaali wa takrimi bila nadbin bi qillatillahi ci buntu allah daf na yàlla bëri lal alaali samulu dagan wa takrimi ak samay tiranga bila nadbin bu benn rëcc bu mu ci am na amee nag bi qillatillahi ci komog tur yàlla yi may woy muy baatu allah muy ismu allah bokk na ci luy nooyal bokk na ca ñu bokk dégloo waay lekk lu néew taayir booy lekk lu bëri sa xol bi day wow kon nañ di lekk lu néew waaye lekk ba ne fër ba mel ni nim ne mu bàjjen umi ma de da ngay rëy di dem rek booy lekk lu néew sa xel mi day réglé wu da ngay gaaw day gaawal dégg yow miy jàng pour nga gaaw mokkal ba tey kasaa booy naanit lu néew sa xel mi day tinkeeku dana gaawal dégg dan la mayit ak wér yaram it sa jëmm dana ko am moo tax rajo la waxoon nañu ko wa kasratu surbi maataani wa kasratu surbi maataani tufiidu fahmaka al astami alaaji ba ndaw ne na bëri li ngay lekk ak bëri li ngay naan day fatt sa dégg-dégg dalay jural ay jàngoro kon lekk la ci gën lekk lu néew waaye mel ni ami jaw rek su ko defee nag bokk na ci luy nooyal xol tuub tooñ yàlla tuub ko wa tawbatun kaamilatun li habdi xafal maqaami murjatun li tat wa tawbatun kaamilatun li habdi xafa maqaami mujibin li tarbi waaw su ko defee mbàkk yu wa tawbatun kaamilatun li habdi xafa maqaami mujibin li tarbi waaw su ko defee bokk na ci luy nooyal xol mooy lekk ànd ak njaboot waaye lekk goo xam ne dañu koy beral rek daay taaso xol bi du rafet bokk na ci alaaji ma noonu nga bàyyi lépp loo xam ne yellu tudd wa tarku maalan yanbaqi min al maqaani wa tarku maa laa yanbaqi min mantiqin wa amalin
ونية وخلق إدامة السلطة والأفكار منفية الحق عن الأحياء وكسرة الحسن على الماء صدقي بحب عبد الله صلى وسلم عليه الواقي والآل والصحب والبر من مسجد ومن مجنون ليقتدي بسيد الميمون بنا نقي قائدنا سفيعنا مري Macky muy tudd bokk na ca ci luy noyal xol bàyyi jëw bokk na ca ndax yonent salaay salaam nee na iyaakum wa xibbatun fa inna xibbata ñu bokk déglu fa inna xibbata asada mina sinna yonent bi nee na sama xeet yi maa ngi leen dem moytu ko jëw kuy jëw sa xol bi du nooy nee na ndax jëw moo gën a tar ci bakkat ci njaalo njaalo nag dafa bëri xeet waaw ay xeeti njaalo waaye njaalo bu mën a doon rek moo gën jëw kon xam nga defaru yombut yonente bi nee na bokk na ci liy noyal xol bokk na ci liy noyal xol ñàkk jege jëwkat koo xam ne France boo toog ku toog ak yow bala moo jóg nga jëwloo ko alaaji ma ndaw bindal nañu ko nee na taxafasun min qurbi man laa yuslim tafasun min qurbi man لا يسلم محضره من خيبة تورم maa ngi sama amul lu bind alaaji ma nara taafusu na nga wattu min xol bi man jege ka nga xam ne laa yuslimu doo muccu maxduroo jotaayam min xibbati ngir jëw kooku toarramu dañu xaraam nga toog ak moom kon su ko defee taayiru li nga xam ne lañ bindi dañ koy tënk ndax bëgguñ jotaay bi yàgg ndax yeneen programme ci kanam te am na ñu war a dem programme léegi waaye alaaji ma ndaw lim bind ci luy nooyal xolu jàmm soo ko toppoon fii ba suba ci heure bii mën nga ci wax ndax boo xoolee li ma ci wax ci bayit passé juróom benn bayit li gën a bëri yëpp day ànd ak sharaa bokk na ci jëw bokk na ci rambaaj te yonent bi nee na soo bëggee sa xol bi nooy bokk na ci liy nooyal xolu jaam bi julli jot nga dem julli ji dana tax sa xol bi defar yonent bi dana wax ne bàyyi wax joo xam ne waxi neen la muy fen yow mi koy def sa xol bi day tax mu rafet fen ba moo gën a bon ci lu yàlla bind lépp lu gën a bon mooy fen ndax fenkat bi xéeféere ko gën muy xisse bu yaatu waa jaru gum mbaam gëj ko xaj gën ko mbaam koo gën ndax jamono bi ngay fen mbubam xaj maam ne yow dañ lay solal mbub moo xam ne xaj moo lay gën fen nag baaxut su jotaay bi maye woon ñu wax leen ñeenti posoo fen moo am na bu dagan am na fen bu xaraam am na boo xam ne dañ ko sib am na boo xam ne dañ ko sopp waaye jotaay bi moo laaju loolu bokk na ci li noonu xolit bàyyi rambaaj te yonent bi nee na soo bëggee xam ku dem safara dëgg mooy rambaajkat laa yudxulu jannata na maam rambaajkat moom du dugg aljana safara rek la jëm mooy nga ci diggante bu baax nga ñëw féewale leen kooku mooy rambaaj kooku dëgg-dëgg yomal qiyaam xar-xaram yi dañ cee bindi nama annamaamu fala budda duxulu mina naar kooku day dugg safara kenn mënu koy defar bokk na ca li tax sa xol bi nooy nga ànd ak saaliine yi boo bëggee ba wa suxbatu saali sil ixbaari xalaa tariqi mursili al miftaal si daaj mën na loolu bindi nee na ku bëgg defaru day ànd ak ñu baax waaye sooy toog ak jaayil
wala faasix yaa ëpp caacaay ci lu yàlla bind kon su ko defee ñu tënk foofu mbir mi li duuf ci nag wi xaju ci cin ñu ngi jéggulu ñëpp li jub ci yàlla la li juba dégg ñàkk fasaa jàmbu nool ak gàtt xam-xam lool te ñimindi lool te bëri wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu